Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi saxli sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen émission bi ñu leen doon baaxee nag di émission démb tey jii nag ñëw nañ ànd ak sunu gan goo xamante ni si dina neex a présenté ndax ndaw la nekk ndaw loo xamante ni day gëstu féete fële ca Tivaouane Peulh ñu di ko wax Serigne Modou Sène buur géwël xam naa rek dañ koy jox mu nuyoo su ko defee ñu dugg ak yéen ci li nga xamante ne si mooy émission démb Serigne Modou Sène ñu ngi lay nuyu. Njaga ñu ngi lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaani rajim rabbi as'hdi sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli di la fay nuyoo di la ziar tamit bu baax a baax di nuyu mbokki internet yi nga xam ni ñi ngi safoo saa su ne Zer Info TV muy Ginnaaw Raay TV di nuyu mbokki Tivaouane Peulh ya nga xam ni fa lañ bàyyeekoo di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Modou Sène ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ne si def nga ko tey nag seen émission démb dañ leen a indil li nga xamante ne si moom lañ war a waxtaane muy yaru démb ak yaru tey mu mel ni boo xoolee démb mag ñi ni ñu doon yaree seen doom yi ak tey jii génération bi nga xamante ne si moom la ñu nekk dafa am différent parce que mag ñi daan nañ tàggat seen doom ci lan ci nan lañ mën a comporter ak seen i wayjur ñi nga xamante ne féete nañ leen wayjur maa xam seen i yaay la moo xam seen i baay la daan nañ lëkkaloog ñoom ba képp kuñ ci jaxasoo rek dañ lay jàppee ni sa wayjur te tey boo dee xool ndaw yi tey yi ñu nekk tey li ci ëpp ku ci nekk sa jikko dalaa doy yaratuñ leen ca yar ba nga xamante ni si moom moo war tey ñu war a indiwaat yaru démb tey soo ñu doon wax ci yaru démb ak génération bi nga xamante ne si moom la ñu toll lan nga ñuy wax. waaw sëñ Ndiaga ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax rawatina thème bu am solo bii nga xam ni moom nga teg muy yarub démb waaye balaa ñoo xuus ci sa laaj boobu damay fàttaliwaat mbokki Sénégal que ni gouvernement bi li mu teg ci wàllum masque yi dañuy ñëw foofu ba noppi ndax bi may ñëw ci yoon wi damaa gis loo xam ni lu jéggi dayoo te loolu lépp day daal di laal ci côté gi yar dëgg la ndax nit ki bu fekkee daf lu bëgg di la sàmmal sa bopp ni la takkal masque ngir nga mën a protéger sa bopp protéger ki nga xam ni moom ngay séqal yaakaar naa kooku bëgg na sa njariñ bëgg na tamit sa wér-gu-yaram kon nag nañ leen jàppale ci loolu ba ñu mën a xeexandoo jàngoro ji nga xam ni moo fi nekk mu mën fee jógee nu mu gën a gaawee ndax wax dëgg yàlla empêché na ci lu bare ci actualité yi nga xam ne ñoo ngi am ci réew mi ginnaaw loolu nag may ñëw ci laaj bi nga laaj ndax yarub démb ndax buñ ne yarub démb day nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la ndax boo xoolee ci démb ci niñ daan yaree ci ndaw dañ ko daan jëlee ci ak lël bu dee góor dañ koy jëlee ci lël bu dee comme gone gu jigéen ak gone ñu jëlee ko ci boolu añukaay boo xam ne dañ koy bokk ginnaaw loolu ci famille ñu koy jëlee ci tool boo xam ni ñoom ñoo daan bokk daan bayandoo loolu lépp kenn ku ci nekk ak yar ba nga xam ni moom la say waajur di def ci yow bu fekkee ci lël dañ lay génnee ci kër gi ci yaru góor gu ndaw dañ lay génnee ci kër gi yóbbu la fu sori foo xam ni ci àll ba lay doon ngir ñu xarafal la léegi ci biir xarafal googu ñu lay xarafal danañ def ci yow loo xam ni moo lay sàmm moo lay jàppale ba nga mën a doxandoo sag ndaw te doo ci am jafe-jafe benn mooy que ni dinañ def ci yow jom dinañ def ci yow fit dinañ def ci yow fulla dinañ def ci yow fayda dinañ def ci yow que ni nga mel noonu ngay jàppe sa morom ndax ñi nga xam ni lañ la booleel ngeen nekkandoo même lal doo ci def kenn lu ko metti doo ci wax kenn lu ko metti doo ci saaga kenn doo ci manqué respect kenn te booba ndaw nga kon ça veut dire que ñi ngi lay tàggat ngir nga am benn taxawaay boo xam ne moom nga war a mën a taxawee ci sa dundin ngir ëllëg. jërëjëf sëñ Modou Sène li nga wax noonu am na solo waaye boo dee xool ba tey rek ci yaru démb mag ñi daan nañ yar seen doom ci éducation boo xam duñ leen dóor duñ leen saaga te fan bëgguñu jaar fa danañ fa jaar te boo dee xool tey sunu génération bi ñu toll boo dee xool yaay yi dañuy saaga dañuy dóor te ba tey amuñu la mag nga amoon léegi loolu lan moo waral mag ñi daan yare seen doom ci facette boobu te tey jii ñu egg ci facette boo xam ne ñi ngi dóor ñi ngi xas ñi ngi wax lu ne te tey mënaguñoo am éducation ba mag ñi amoon lan moo nekkoon base bi. Njaga li nekkoon base bi mooy ñoom dañoo déggoon seen i waxi kilifa ñoom mag ñooña ñu tegoon leen ci yoon woo xam ne ci yoon woowu la ñuy jaar waaye li olof di faral di wax naan nit balaa ngaa yare day fekk nga yaru waaye bu fekkee da nga nekk kilifa goo xam ni ñu baal ma da nga nekk kilifa goo xam ni da ngaa ñàkk yar
kooku mënoo yar ak ndaw ba mu tegu ci yoon. dëgg la mënul nekk exemple bi rek bi may ñëw ba tey. dal na ci biir oto bi ñu nekk kilifa goo xam ni mag la mu saaga chauffeur bi. dëgg la chauffeur bi delloo ko te pourtant chauffeur bi ab doomam la waaye kooku ak ñàkkug yaram moo tax muy saaga ak moroomu doomam kooku tamit woon ko ni ñàkk yar gi nekk ci yow man moom laa lay delloo ba moo tax ma delloo la saaga yi. léegi loolu day daal di maase woo ci jikkoy ji nga xam ni moom la réew mi toll. maanaam ci dundin gi nga xam ni ci la ndaw yi léegi bëgg a dund te loolu bokkut ak yarub démb. ndax yarub démb sa kilifa ñemewoo dugg ci lenn lu mu yëgul. dëgg la ñemewoo wax lenn loo xam ni day safaanoo ak moom ni mu bëggee nga doxe ko. dëgg la kon yaakaar naa loolu ñi nga xam ne ay mag lañ. fas yéene yar seen i njaboot ngir ëllëg nañu delluwaat cosaan. ci yar bu njëkk ba nga xam ne lañ daan yare ngir ñu delloo siwaat ko ngir mën cee yar seen njaboot. waaw xam nga comme ni nga ko waxee léegi ci ba tey ci kilifa ndax boo dee xool démb ki nga xamante ni gannaaw bu waajur wéyee taaw moo fa nekk di gérer kër gi bañ na ko ba dañ ni taaw moo war a taawu njaboot gi waaye ñu xool ni tey boo dee xool kër yi tey kër goo ci dem li ci ëpp tey ñëpp ñii dañoo salfaañoo ñiy jaar fii ku ne di dundee bopp sa bopp te boo dee xool dundin démb da nga daan gis lu mat juróom-benni njël lu ko jege nekk ci benn ëtt te dañuy mànkoo doon benn dundin baag yépp di benn mais tey da ngay gis ci kër goo xamante ni ñaari ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay wala soit ñoo bokk baay ñoo nekk ci biir kër gi mais lañ war a dundee duñ ko dundee te boo dee xool démb ñoon dinañ mat fukki góor wala lu ko ëpp te seen njaboot gi doo ci xàmmee kii ak kii ñoo bokk ndey ak baay kii ak kii ñoo bokk baay te tey boo dee xool kër goo ci dem rek de boo toogee tuuti rek xam ñi bokk ndey ak baay ñi bokkul baay. sëñ Ndiaga xam nga lu indi loolu dogguma la waaye ci dundinu léegi ndax baat bi nga xam ni moo yàq maanaam doxalin googu. mooy baat bi ñuy faral di wax naan bokku ndey ak baay léegi. bokkum néeg la. bu ñu xëyee ku ne aw ci sa yoon. baat boobu moo yàq maanaam doxalinu njaboot ci biir kër. ndax ki nga xam ni da nga bokk ak moom ndey ak baay kooku da nga ko war a jox cërub baay. bu fekkee góor la bu fekkee jigéen nga jox ko cërub yaay ndax tey ruus ngaa yëkkati ay kàddu yi ñaaw di ko jëmale ci sa baay ruus ngaa yëkkati ay kàddu yi ñaaw di ko jëmale ci sa yaay kon tey ki nga xam ni féete na la mag nekk sa mag jiitu la ci àdduna am loo xam ni mi ngi koy doxee te amaana yow sa tànk xaajagul bay tegu ci yoon woowu ndax olof a ko wax ni ki la jiitu ci néeg bu lëndam moo la mën a wax fi ngay jaar kon yow boo bëggee sa njariñ ëllëg ak sa réussite ëllëg kon jéem a la topp sa ginnaaw ndax tey say waajur mën nga leen a mag mën nga mag sa yaay mën nga mag sa baay waaye sa mag ji nga xam ni moo la mag kooku mënoo koo mag ci kaw suuf kon nag delluwaatal nga sukk bu baax a baax raam ci ay tànkam fas yéene koo jox bépp cër boo xam ni moom la moom ngir nga mën a njariñu ëllëg dëgg la waaye ba tey rek boo dee xool ba tey taaw yi ci biir kër gi xaw ma dañ dul mat taaw xaw ma dañoo royut ci démb ndax gannaaw bu waajur wéyee rek taaw moo fi nekk mais ndax taaw nag mat na mat goo xamante ni si war naa mën a uuf ay rakam ndax bu njëkk ki nga xamante ni waa sam papa day faral di wax naan diw comme tey sunu taaw Mouhamed Sène ñun ñi nga xamante ni ñooy ay rakam bu nu waree def dara danaan tàggu leen Ahmed bu ngeen ko tàggoo loolu leen neex def leen mais moom sañ ta def te tàgguwuma ndax kon kii ñi nga xamante ne taaw yi est-ce que doon nañ jël repère ci wayjur yi ngir ëllëg bu wayjur demee ñoom ñu mën a taaw gérer kër gi dañ dul mat wala lan moo waral tey ji bu fi wayjur nekkatul rek kër yi day am ay pakk-pakk ñii di dund affaire doom baay ñii di dund affaire wujju léegi boo demee ci kër sax léegi ndab yaa gi yëpp ku ci nekk daa am say ndab kii peinture teg ne kii ya moom lii kii ya moom lii te démb amul woon léegi lan lañ war a changer ci société bi ba tax démb mën a dellusiwaat. li ñu war a changer mooy doxalin wi ba tey lépp ci cadre doxalin wi la ndax sànq da ngaa wax sa biiri kàddu ka ni kilifa gu mag ga danaan boo leen di def dara tàggu leen kilifa gi nga xam ni mooy seen mag nekk ci biir kër gi ni moom sañut a def dara te tàgguwuma kon kilifa gu mag ga nga xam ne moo nekk ci biir kër ga moom jël na yarub démb indi ko ci biir këram kooku jël na yarub démb indi ko ci këram waaye ka nga xam ni mooy taaw moom na xam cër bi ko suñ borom jagleel bu mu xeeb kenn bu mu beddi kenn bu mu toog di yàq deru kenn ndax aha kay am na ci doxalin goo xam ni kilifa bu fekkee ka ni yow jàpp nga ni sa mag la te cër ba mu war a doxee sa diggante yoo ak moom doxewut cër boobu noonu yow da ngay daal di beddeeku ca moom fas yéene aw sa yoonu bopp te su boobaa ak sànkute lay doon kon ki nga xam ni moom moo la yëlif nekk sa mag moom na
topp tànk yi nga xam ni la baayam jaar ci diggante moom ak moom ba mën a tegu ci yoon mu fas yéenee jaar ci yoon woowu ngir teg ci ay rakam bañ mën a tegu ci yoon. dëgg la waaye lu jëm ci cadre këru wujje bari na ci ay féewaloo yoo xam ne ay ndaw ñi ngi koy féewaloo te këru wujje googu moo ko indi te këru wujje googu bu njëkk da daan defar ci yarum ndaw waaye ci jamono jii ñu toll day yàq yarum ndaw ndax tey da ngay gis koo xam ni yaayu kii ak yaayu kii ñooy wujje maanaam seen ñaari yaay dañ leen di influencer ba ñoom du ñu juboo seen biir. dëgg la kii day toog fii di yàq deru kii wala muy jël yëfi jàmbur wala muy jël yëfi kii ngeen mën koo taxal keneen. kay loolu day am ci biir kër yi. te loolu lépp bokkut ci yaru démb dañ daan wax ka ni kii xam ka ni carrément doomi kee samay doomi bopp lañ. kii tamit xam ni doomi kee samay doomi bopp lañ. li may bañal samay doom laay bañal ay doomam li may bëggal samay doom laay bëggal ay doomam. léegi loolu day daal di defar maanaam famille bi ba kenn ku ci nekk day xam ban cër la sa moroom am ngir nga jox ko. dëgg la waaye bu fekkee da ngay doxalee aw doxalin ka ni samay doom ñoo ma ñor. samay doom ñoo ma concerné. keneen taxumaa jóg. kon yow yaa ngi jéem a xàjjale famille bi. loolu bokkut ci kilifa goo xam ne dafa nekk ci biir kër war a mën a boole. jërëjëf sëñ Modou Sène ba tey ñu ngi ci seen émission démb di waxtaane démb tey nag ñu indi woon ci yar ak teggin waaye ba tey ci biir yar ak teggin des fois tamit kilifa yi dinañ ci am wàll. parce que da ngay dem ci kër nan war a dundee kilifa gu mag ga moo xam waajur wu góor walay doon du indi maanaam du dajale njaboot gi. mag ñi bu njëkk dañ daan dajale njaboot gi ñu bokk benn palaat bu ñuy toog di ndékki bokk fenn fu ñuy añee waaye tey loolu boo dee xool ci kër yi ba tey dakk na fa ku yeewu jël nga sa mburu bu dee célibataire yi jël nañ seen mburu dem may ga ñii dem nañ jënd ndambe wala leneen ak leneen léegi jotaay boobu ñu daan jotaay ci biir kër gi moo xam ci boolu añukaay bi la moo xam ci place bi ñuy daje di ndékki dafa daan am waxtaan boo xamante ne dafa daan am wala léeg-léeg nga toog ba yàgg nga woo sa doom nga ne ko defeel nii waxeel nii nangam léegi loolu day tàggat gone gi ba bu la gisatul ci éducation yooyu lay dox ba tey waaye tey suñu jamono ji ñu toll defatuñu loolu boo waxee ñu ne njaboot gi njabootu kanaara lañ da nga leen di jiital topp seen gannaaw wala tey boo tuddee sa doom dendale ak moom saaga bu ko defee bu ëllëgee ku mu waxal defe ne dalaa war a saaga parce que xale moom day copier rek li mu gis ci yow loolu lay copier waaye kon tey jii est-ce que jotul tey ñi nga xamante ne si ñoo fi yor ay doom ñoom ñu jéem a tàggaat seen bopp xool ba xam ñoom est-ce que ñoom yaru nañ ba pare door a mën a yar njaboot gi. Njaga dangaa wax kàddu goo xam ni bokk na ci kàddu yi ma gën a mit ci sama àdduna te kàddu googu am na beneen kàddu goo xam ni ay seex lañ ñoom ñaar mën naa wax ni ñoo bokk ndey ak baay xam nga muy ban kàddu. jur doom ba noppi ni mënalu ma ko dara ak njabootu léegi njabooti kanaara lañ. léegi ki nga xam ni jur nga ko mënaloo ko dara kooko yow mi nga xam ne yow yaay waajuram ana ban taxawaay nga war a taxawee ci moom ana ban taxawaay nga war a mën a taxawee ci moom te yow mu nekk koo xam ne yaa ko yilif biir yilif ko biti lépp lu muy dugg ak lépp lu muy génn da nga kaa war a wax defal mu def da nga kaa war a wax bàyyil mu bàyyi léegi yow nga bëgg a jur doom jooju ba noppi bëgg a jël yow sa place jox ko moom nga toogee palaasam lu muy dugg doo yëg lu muy génn doo yëg mën naa dem toju ji am ab bitigu jàmbur jël xaalis ba fa nekk defe ko la ko neex te doo ko yëg nga toog di jooy naan sama doom ji dañ koo liggéey ak sama doom ji lu ko dal ak nangam te alors que yow bu fekkee dañ koo liggéey kon yow yaay sëriñ bi def xaatim bi. dëgg la yow waajur bi kon yow yaay sëriñ bi nga xam ni yaa def xaatim bi ndax yow yaa ko seetaan tegoo ko ci yoon yaroo ko ba mu mën a tegu ci yoon. beneen bi ñu ne njabootu léegi njabooti kanaara lañ. si Njaga tey jii bu fekkee da ngaa jiital say nag di leen sàmm. nga jiital leen yow nga nekk ca ginnaaw waa nag ba nekk ca kanam di yàq ndax da nga ko yëg. doo ko yëg doo ko gis. loolu mooy njabootu léegi njabooti kanaara la. maanaam tey yow di nga jur say doom. bokk ak ñoom kër. mën nañoo génn di toj réew mi te doo ko yëg. loolu mooy njabootu léegi njabooti kanaara la man li ma gëm mooy kilifa ak ay njabootam. dañu war a doxee comme. maanaam ginaar guy boofu ay nenam ci noonu la ñu war a mën a doxe waaye waruñu doxe diggante njaboot ak njabootu léegi njabootu kanaara maanaam jiital topp ci ginnaaw déedéet da ngaa war a boof ci seen kaw maanaam xam kenn ku nekk la muy dox ak li muy génn la muy lijjanti ak la muy dugg su boobaa di nga mën a indiquer say doom te problème du am yaa ngi wax ci diggante maanaam toog bokku añ ak bokku ndékki bari na ndaw ñoo xam ni yaru nañ te ci jotaay yooyu la ñu yaroo
Njaga kañ nga gëj a gis ay nit bokk sukk ci bool di añ nga gis kenn jël loxoom téye ca ndab la yaa koy gis ba léegi amatu ndax raaf la ndax jamono ji jël nañ jikkoy tubaab ji sol ko suñu doom yi ba suñu doom yi xamatuñ la ñu war a def ak la ñu warut a def ñoom jàpp nañ ni carrément da ngaa war a togg ab togg tëj ko ci frigo mu war a am ñetti fan wala ñaari fan heure boo bëggee dem tijji frigo bi jël li ngay jël dem beru ci sa côté loolu day indi ak ciis. dëgg la loolu day indi ak siis te bu njëkk dañ daan bokk googu moo daan boole seen i xool doon benn. da ngay nekk ci bool sax nga gis nit nar a dem tibb leen nga jël ko jox ko ça veut dire que da nga koy wan ka ni yow loo bëgg même man bu ma ko bëggoon ma xañ sama bopp yëkkati ko jox la kon kooku yaa ngi indi benn doxalin sa diggante yow ak moom. kon loolu yar googu nga xam ne moom lañ daan yare démb na ko kilifa yi indiwaat ci biir kër yi ngir mën koo yare seen i njaboot ngir seen i njaboot mën koo yare seen i njaboot ba loolu mën a saawaan baawaan ci suñu réew mii di Sénégal ndax yar moom wax dëgg yàlla rafle na fi loolu. dëgg la jërëjëf sëñ Modou Sène comme ni ko kilifa gu baax gi daan waxee rek ni mën ngaa am lu ne ñu mën ngaa am xam-xam ñu boole ko toroxal mën ngaa am alal ñu boole koog yow toroxal waaye yar ak teggin kenn du ko am ñu di ko toroxal. déedéet te comme li nga wax léegi sànq boo dee xool tey léegi da ngay dugg ci kër sax bu añ jotee dañuy mel ni kuy jaay añ. boolu diw mooy li nga waxoon léegi day daal di dikkaat. kon daal yar dafa doon loo xamante ne si lu am solo la ci jamono juñ toll te lu raaf la nag te boo dee xool tey jamono juñ toll mag ñi ñu ngi dem la ñu yoroon dañ koy yóbbaale am na benn kilifa gu baax gu nekkoon fii yàlla na ko yàlla yërëm sunu imam béygee daana wax naan dee leen pratiquer ndaw ñi dee leen pratiquer ndax mag ñaa ngi dem kon tey jii nii ba tey ci yar ak teggin tey da ngay am sa doom comme ni ma ko waxee woon léegi muy maanaam ci wàllu yar ay doomu wujju tey jii dëkkin ba day safaanoo ba maam li nga bëgg dëgg tey démb boo dee xool tey comme ni ma ko waxee woon léegi ci départ bi kër gi da daan doon benn ëtt bu yaatoo léegi loolu raaf na léegi da ngay nekk ci kër affaire doom bàyyi kii jur kii léegi daal kon jamono juñ toll ci jikko ak ci yar lan loo xamante ne si tey suñ ko defaatoon wala tey jii dina indiwaat démb tey jii bàyyi toppante mag ñi maanaam tey kilifa diw moo mag di waj topp comme ñi nga xamante ne si mooy suñu kilifa yi diine ni ñuy toppante tey ndaw yi ñun ñëpp toppante wuñ noonu ba pare kay ku ci am soxna bëgg a defee ne yow léegi gérer nga kër maa mel nii maa def nii xam nga boo duggee ci kër gi sax ñun la boo duggee ci néeg bi ñun la wàccee rideau bi nangam amatut ci mag ñi nañ daan dunde daal léegi dëgg amatut ci jamono ji kon daal yar ak teggin war nañ koo mën a delloo siwaat ci société bi ngir bu ëllëgee ñun ñi nga xamante ne si ay ndaw lañ te dañuy nekk mag ëllëg bu ëllëgee bu ñu nekkee mag suñuy doom bu ñu dikkee mën a wéy ci loolu ndax àdduna moom continuité la rek nit ki day nekk ci li mu nekk ba liggéeyam mat mu dem keneen ñëw nekkaat ci loolu kon daal yar sëñ Modou Sène lu am solo ngi noonu. waaw xam nga sëñ Ndiaga yaa ngi naan dugg cib néeg waaye dugg cib néeg ba tey daa am yar gu fa war a mën a am. àdduna fépp fu waay mën a nekk ak secteur bu mu mënti doon ak lépp lu muy def rek foofa yar ak teggin ma nga fa ndax ci biir yar ak teggin googu fa nekk tey jii bu fekkee da ngaa jub ab néeg war caa dugg li nga xam ni lislaam santaane na ko te ñu yare ko ay mag ñooñu yare ko seeni doom xam nga mooy lan da ngaa war a fëgg bañ ni la bismillah nga daal di egg si buñ ni la wut bismillah bul dugg ca biir néeg ba waaye da ngay gis ab buur géwal mu ñëw rek ni teel la rideau ba rek dugg ci biir xamoo ndax am na ku sàgganu ku nekk ci biir néeg ba am déet xamoo tamit ndax am na kuy nelaw tëddin woo xam ni jaarooru yoon ndax tey kay nelaw moom fàtte nay borom kooko kenn xamut parce que kooko kenn du ko topp leen kay nelaw moom kenn du ko topp leen ndax moom amaana ak na muy nelawee ndax kenn ku nekk ak na ngay tëdde loolu weer na am na ñoo xam ne dañoo tëradi am ñoo xam ne tëradiwuñ waaye ci biir loolu ma doo fëgg loolu dafa bokk ci sàrt yi yar ci biir sàrt yooyu ba tey nit boo duggee ci oto ci kaw yar ba nuppi nga gis aw mag woo xam ni dugg na ci biir yow ci yar gi ñu la war a mën a yar bu fekkee am nga ko dangaa war a wax ñoo ket jóg jox mag mooma toog ci kaw yar gi ba tey ndaw ñi nañuy delloo ci waat nuyoo ndax ndaw yi léegi ñàkk nañ yitte joo xam ni faalewuñu kenn bañ na ba dañ naan bu ma la xamul du ma la nuyu ñoom noonu la ñuy doxe xaw ma la du ma la nuyu te ci biir xamante googu ak jàmm sante ci la mbokk daan jure ci la mbokk daan feeñe ci la xarit daan juddoo waaye nuyoo léegi waa jaajëf waay naka waar lépp jàmm
léegi yow xamoo turam xamoo santam xamoo fu mu dëkk te bu njëkk buñ la daan nuyee dañ lay wax ni asalaamaaleykum wa rahmatulah nga ne waaleykum asalaam wa rahmatulah naka yi tey baa yaa ngi am jàmm alhamdulilah mbokki fan nga ni mbokki bërëb sàngam wax ko fa mu dëkk sant wa nga ni sant nangam bu fekkee ak mag moo lay nuyu dana la laaj kuy sa kilifa ngir moom mu jéem a jël repère que ni ndax xam na sa kilifa waaw wala déet waaye jaajëf waay léegi jaajëf maanaam loolu lan la mën a tekki lan la mën a tekki ci ab nuyoo wala nga gis koo xam ne day ñëw romb ne salaam boo ko waxee mu ne nuyu naa la wala mu romb la boo ko ne waaye doo nuyoo mu ne ah man kat ku ma xamul du ma ko nuyu loolu ci ñàkk yitte la bokk te ndaw yi léegi dañuy dunde ci loolu ba tey ci biir yar ak i teggin xoolal léegi jamono ji fi mu toll ak kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk réew mi toog càmbaraat loolu pour xam yan jikko moom lañ indi ci suñu réew mi ba yàq suñu jikkoy doom yooyu kon loolu jaadu na képp kuy kilifa toog jàng ci démb sa njaga jërëjëf Serigne Modou Sène ba tey ñu ngi ci émission démb waaye ba tey ci yar ak teggin la ñuy waxtaane tey yaru démb ak yaru tey waaye tey bokk na tamit li gën a tax tey yar amatut bu njëkk bu sa doom maanaam tey kii nga xamante ne am na doom génn ndax doom rakkam war naa mën a teg doomam ci yoon ah kay parce que bu njëkk Njaga ak sëñ Modou dañuy bokk ndey ak baay bu fi sëñ Modou nekkul wala bu fi nekkee sañ naa jubbanti doomu sëñ Modou waaye jamono juñ toll kenn ñemewut a jubbanti sa doomu morom ndax boo ko laalee ñu ne bu ko laalati wala boo ko yónnee ñu ne bu ko yónnee xale bi dafa sonn. te bu njëkk ndaw gi ki nekk ci kër gi xàmmeewut doom yi mu jur ak yi mu jurul ku jot yónni ku jot éduqué mais léegi éducation boobu amatul parce que sëñ Modou dootul ñeme ci doomu Njaga accès bi parce que xam na ne bu ci defee yenn yi mën na ci jotee Njaga ëllëg ñuy rombante ci kër gi muy indi yeneen ba tax na day obligé maanu ci doomi Njaga te maanu googu mu ci maanu mi ngi permettre xale bi nekk ci yeneen ndëngte yoo xamante ne si bu ko sëñ Modou jubbanti woon wala papaam fekk ko fi jubbanti ko dana mën a tegu ci yoon mais léegi kenn ñemee tuta jubbanti sa doomi morom te bu njëkk mag ñi xàmmeewuñ ko jur ak ku jur boo tegul ci yoon ñu teg la ci yoon bu jaree ñu teg lay ay yar dañ la koy teg mais léegi kenn ñemee wut a jubbanti doomi jàmbur loolu tamit bokk na ci li sooxeel yar ak teggin yaru démb ak yaru tey. ak yaru tey sa Njaga xam nga yaa ngi indi ci diggante ñaar ñu bokk ndey ak baay waaye foofu daa sori da ngay nekk ndaw génn ci bopp koñ bi def fa toj kilifa romb la yam ci lijjanti ko ba nga xam ni carrément que ni yow lii nga def deful boo demee ca kër boo sobee naan da ngay boole boo amul sens dañ la cay dollil ak yar xamal la ni carrément ne la sa baay diw def loolu mooy dëgg waroo def nangam waaye tey jii génnal ci mbedd mi gis ak gone gu def lu safaanu rek nga teg ko ci yoon boo amul sens gendarmerie lay jël si wala police. kon loolu soree na ak ki nga xam ni moom nga bokkal ndey ak baay ndax tey bokku ndey ak baay mooy li moo sànq gars yi dañ koo yàq bay wax naan bokku néeg la rek xëy daal di dem te doxewul noonu ki nga xam ni da nga bokk ak moom ndey ak baay kooku yaakaar naa da ngaa war a jël sa jëmm ji sotti ko ci jëmmam moom it mu jël jëmmam sotti ko yow ci sa jëmm ba kenn ku ci nekk di nga jom ma def loo xam ni sa morom dina ko yëg di nga rus a def lu sa morom yëg waaye jamono ji dañuy jaawale diggante rus ak jomm sa Njaga tey jii bu ñu toogee man ma rus la danaa rus a saaga ci sa kanam ndax rus naa la waaye boo ma wanee ginnaaw tuuti bu ma nit defee lu jaadoon mën naa koo saaga ndey ndax ka nga xam ni moom laa rus nekk fa waaye diggante jomm ak rus yow sa Njaga boo toogee jomm naa saaga boo demee jomm naa saaga loolu mooy jomm maanaam da ngay def loo xam ni tey li ngay def bu nit ki toogee da nga ko jomm ma def bu fekkee dem na da nga ko jomm ma def kon yaakaar naa loolu day nekk mbir moo xam ni jaadu na ñu xoolaat ko bu baax a baax jaadu na tamit kenn ku nekk bàyyi ci xel ci diggante këru wujje sànq ba léegi yaa ngi koy indi dinaa ci ñëw ndax li tax ma ciy ñëw mooy man damaa jàpp ak wujje bokk ndey ak baay la ci ñaari soxna yoo xam ne ñoo bokk borom kër rax ci dool ñoo bokk wërsëg ndax dañ ni wujje bokk wërsëg la waaye li nga xam ni moom la ñuy indi mooy tey baatu wujje xam nga kan nga war a wujjeel sa goro nga war a mujjeel nga war a mën a wujjeel ndax sa goro moo yar sa borom kër def ci moom jikko ya nga xam ni nawee nga ko ba am yaakaar ni kii war ngaa mën a jur ak moom ak njaboot kon kooko war ngaa mën a ñëw ci kër gi wujje ak moom ci jikko yu baax ya nga xam ni moom la suñ borom def ci moom wu ci yoon waaye tey wujjeeg léegi sottante acide
lañ sa sante kenn ku nekk jëlub lañ sa def ko sa pasa di xaar sa morom cokkaas la rek ba nga laal ko wala carrément dem tuumaal sa doomi wujj ngir yoon mën a ñëw ci kër gi jël si ko ba nga toog dem ca marché ba ni man kat sama wujj wi tey jii doom jee def nangam ba moom la police jël si alors que yow yaa fabriqué la tax yoon ñëw jël si ko ca biir kër ga. léegi yow est-ce que kooku yaa ngi xalaat yow sa doom ëllëg fan lay mujjee jee est-ce que yaa ngi xalaat ëllëg sa doom ci lan la mën a dugg ji ndax tey olof day faral di wax naan ki nga xam ni jéggeegul dex waragul a ree ki nga xam ni dafa dégg ndax moom xamul fu muy mujjee kon kàddu yooyu jaadu na ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër wujje yi nekk fa kenn ku nekk xam ni sa doomi morom sa doom la ni nga mën a yare sa doom noonu nga war a mën ci kër gi du seetaan loolu du nangu loolu waaye tey bari na kër yu tas ci cadre wujje googu noonu ba ñàkk yar am fa te kilifa yu góor yee koy waral ndax ñoom ñooy xool ka leen neex ñu am yow boo ko tegee nii amaana nag suñ borom ñooña defal leen tawfeex ba suñ borom yaral leen seen bopp ndax am na ci ñoo xam ni suñ borom moo leen di yaral seen bopp du papa du yaay du kenn suñ borom moo leen di yaral seen bopp waaye bu fekkee ni suñ borom defu duñ xam ci lu ñuy génn sa njaga jërëjëf Serigne Modou Sène mi nga xamante ni moom la ñu àndaloon tey muy ndaw loo xamante ni si day gëstu féete fële ca Tivaouane Peulh Alaaji Buur Géwël di sama confident di sama lépp wax dëgg yàlla tey ma amoon ko ci sama émission bi nga xamante ne si mooy fàttali démb wax dëgg yàlla nga gis li nga xamante ne si moom génne na ko nga xamante ne ndaw la boo xamante ne si mi ngi gëstu kon ñi nga xamante ne gëstu ndax am na ci solo kon tey sëñ Modou Sène boo doon tàggoo lan ngay tàggoo ak sa kàddu gu mujj. sëñ Ndiaga yàlla la benn message ci cadre solub ndaw ñi nañu bàyyi kiris koros góor ñi nañu bàyyi kiris koros nañu bàyyi seen tubéy yi ñuy wàññi ba mu sew mel ni tubéy yu jigéen ñu koy sol loolu baaxul ci seen wér-gu-yaram tey jii bu njëkk ab séeréer boo musaana jotee ak moom sëñ Ndiaga waat naa ci yàlla bu la nee ak sama geñoog baay dinaa la rey bu guddee bu yeboo bu guddee heure takk goo xam ni ca loolu lañ daan waate ndax dëgër gam daan dëgër waaye sama kirus korosu baay kenn ñemewu koo waate ndax ku ne xam nañu xoolaat jëfin gi kenn ku ci nekk ka nga xam ni sa mbokk la di sa xarit di sa wëllëre di sa nawle ngeen bokk génération cër ba mu yor ba nga xam ni moom la suñu borom war a mën a def ca moom jox ko cër boobu moom mu delloo la cër boobu suñu yaakaar tey ëllëg waxee ci tasawudul sixaar dañu na mag ñi yërëm ndaw ñi waaye tamit na ndaw ñi wekk mag ñi kon yaakaar naa loolu buñ ko doxee rek jamono ji dina daal di neex kenn ku nekk fu mu dem man faa nekk sëñ Ndiaga ñi nga am tamit mbégte bu baax a baax wax dëgg yàlla ci dalal gi ñu dalal yow it nga nekk ngay suñu idole ñuy roy ci yow ñuy roy ci yow ndax masha Allah da ngaa nekk ndaw goo xam ni tamit yaa ngi taxawu say moroom yaa ngi leen di teg ci yoon yaa ngi xool ni jikko ju rafet war a mun a maan bi bu baax moom it maa ngi koy béggee moom it bu baax ndeysaan sëñ Modou Kane waaw ñu ngi koy ziar baax sama turandoo di béggee waa Tivaouane Peulh ga ñu jógee di béggee waa bu baax a baax di siyaar képp koo xam ni day bëggee sëñ Ndiaga. jërëjëf Serigne Modou Sène ñëw it ñu ngi lay jaajëfal ci bi nga xamante ni wax nañ la émission bi nga bàyyi sa yitte yëpp ku ne xam na ne Tivaouane Peulh xaw naa xëcc waaye dangaa bàyyi sa yitte yëpp ñëw passé ak ñun émission bi wax dëgg yàlla yow it dañ lay jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom taxaw la kon mbokk yi ñuy topp ci seen GR Info bu ko defee rek xam naa dañ leen di jox dig daje beneen incha allah émission démb wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.